lum fonk la lu ko ñor la itam waaye ñor gi ko sëriñ Saaliwu ñor tax na mu wacc ay yitte yu bari boole gum boole boppam ci donga yi tax na ba lépp lu donga yi di def mu jaral ko lépp lu mu nekkoon mu bàyyi ko ngir ñëw ànd ko ak ñoom muy kenn ci donga yi sëriñ Saaliwu Mbàkke yar ci loxol boppam waaye nag di kenn itam ci jëmmi sëriñ Saaliwu ndax ab sëtëma bàyyi ko ci moom waaye muy koo xam ne liggéey bi sëriñ Saaliwu doon liggéey ci doomu aadama yi bokkoon na ci ñi ko doon jàppale ndax bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak moom ànd ak moom ca daara ya di jàngale alxuraan di jàngale xam-xam di nekk ci tool yi ak li muy doon doon ab sang kon bu ñëwee fii di waxtaan ak nun war nañu teewlu ko bu baax te xam ne gudd yi mel nii ku ca dem war nga am loo fa jële loo xam ne boo demee nga dunde ko dundal sa ruux ndax bis boo xam ne dañ ci sant sëriñ Saaliwu di ci wane ab liggéeyam di ci def ay ñaan képp koo xam ne dem nga ci bis boobu war naa am loo fa jële loo xam ne boo demee dana la dundal du ñëw seetaan si rekk dafa am loo war a yóbbaale loo xam ne boo demee nga dunde ko nga yokkoo ko te ngeen xam ne tawféex ju rëy a ngi ci ndax koo xam ne sunu boroom may na la tawféex yi nga taqoo jëmm ji nga xam ne sëriñ Saaliwu moo ko jur ba noppi defar ko te defaram googee man nga cee am ak defaru yow sa jëmmi bopp ndax sëriñ Saaliwu waxoon nañu ne defar ak taqoo la laaj waaye ku ñu defar mën naa defare kon ku sëriñ Saaliwu defar ba noppi ku taqoog moom mën ngaa jàpp ne mën nga cee defaroo kon ñu teewlu ko bu baax a baax a baax te jële ci ay njariñ yoo xam ne suñ fi jógee ñu dunde ko ba nu fiy dellu siwaat loolu dana nu jariñ dana nu yokk kon ñu maase déglu sëriñ Xalil. sëriñ Modou Diagne Ba jërëjëf jërëjëf sëriñ Modou Diagne Ba kon ni mu ko waxee rek ñu bokk xeraw lu déglu sunu sëriñ Xalil Mbàkke lu jiitu loolu tuuti rek di ko nuyoole ñi nga xam ni ñooy kilifa sëriñ bi ak mbooleem taalibe yi nga xam ni ñu ngi ci jataay bi ak mbooleem waa dëkk bi ak mbooleem ñi fi rot kon sëriñ bi ñoom ñëpp ñu ngi ci jataay bi ñu nuyoole daal ñoom di leen xamal ni ko sëñ Modou Diagne Ba muy waxe rek kooku mooy sëriñ Xalil Mbàkke kon bismillah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin sayidina muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar ci bis bi nga xam ne ngeen ko jagleel sëriñ Saalihu radiyallahu anhu di nuyu mbooleem mag ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi tàmbale ko ci sëriñ Ousseynou Ndiaye ak mbooleem ñi nga xam ne ñu nekk ci dëkk bi te sëñ bi tudd leen léegi
ñoom ñëpp ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay di leen nuyu di fedd li kóllëre gi nga xam ne doxoon na seen diggante ak suñuy wajur. Sëriñ Abdou Ndiaye ñu ngi lay nuyu yaak mbooleem ñi nga xam ne ñoom nga àndal bis bii di say mbokki taalibe yi nga xam ne yaak ñoom yéen a bokkoon nekk Xelkom di sàkku ngërëmul sëriñ bi. kon yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di fedd li itam kóllëre gi nga xam ne moo doxoon suma diggante ak yéen ci foofu ñu bokkoon nekk muy Xelkom ni ko sëriñ Modou Ndiaye di jàpp loolu bu baax ni ma ko waxe bi may tàggoog yéen di fa jóge te hum ixwati fi diini la ansaahumu abadan wa hum fi tiini xayrul ixwati ñoom ñooy samay mbokk ci diine di sama mbokk ci wàllu dara di sama mbokk ci lépp ñu ma leen fàtte mukk kon kóllëre googu maa ngi koy jàpp ci yéen mu mel ni itam bis bi ginnaaw yéen ñi ko seq yëpp mooy ñi sëriñ bi doon liggéey ci yéen sëriñ Abdou yow itam ñu am lu ñu seq moo tax bi nga ko waxee xam naa ne lu ñu fay jug di ko def si liggéeyal sëriñ bi lay doon te it lu ko jaar la moo tax ma bàyyi sama itte yëpp ñëw bari na yeneen yoo xam ne ñu ngi koy sàkku ci man waaye dama xam ne lii ci liggéey bi la bokk sëriñ bi daf ne woon wa haysuma daaka daain fanzuri qabla al ijabati tafus bi nadari ajib li daahil xayri watrukan siwa wala tamil liman yamilu li hawa bala nga wuy jëti ku lay woo na nga xool ba xam li muy woote lu mu doon mu dee lu am njariñ loo xam ne aw yiw moo ca nekk mën nga dagg say itte dem ànd ci ak moom waaye kuy woote loo xam ne nag ci bakkanam la jëm bul ko wuy ci kon sax li kulli man raayta baxda an trois ya charan bi qalbin mutmain lu ñu sàkku ci yow ci ak laabire itam nga def ca la nga man ginnaaw ba nga nab nabee ba la sa képp kàttan nga jéem ko jëfe kon mu mel ni waxtaan wi jëmale woon ko ci ginnaaw dañu doon sàkku ngërëmul yàlla ci sëriñ Saliou ngërëm loolu mas na ko misaal ci ak leer ñu tuddee waxtaan wi nu ñuy tëyee ak leer maanaam lan la ñuy sàmmee ak leer ba du dem yaakaar naa loolu dana doon loo xam ne dana doon lu itteel ñi fi daje ñëpp dana nekk mu laa iman ci jataay bi rawatina ñu nekkoon di tërbiyewu ci daara bay doog a noppi dugg nag ci àdduna ak lijjanti àdduna kooku wax ko ni ñuy def ba téye li sëriñ bi defoon ci moom kooku yaakaar naa lu koy itteel lay doon tërbiye nag suñ ko doon gàttal dañuy wax ne mooy li nga xam ne moo fondement yoonu murit groupe bu njëkk bi sëriñ bi njëkk defar muy mag ñi nekkoon ci kippaaram ci daara yi tërbiye lañ jóge keroog bi sëriñ bi defee déclaration boobu 1900 muy sësin muy 1300 keroog ñi nekkoon ci daara yi ñëpp dañ doon jàng xam-xam ñenn ñi mu leen di jàngal ñenn ñi nekkoon ak moom ci ron sëñ Mamour Anta Sali mu xam le ne képp koo xam ne jàng la fi indi seetal foo xam ne yaakaar nga da nga fa mën a àggale ji nga dem jàng ji fa koo xam ne nag li ma tax a jug moo la tax a jug nga toog te mooy dëgmal yàlla ñooñu am na ci ñoo xam ne dañoo dem àggale ji seenum njàng biñ noppee dellusiwaat nañ am ci ñoo xam ne fa lañ jaare waaye buñ doon gàttal rek ñenn ña àggale woon seenum njàng am na ci koo xam ne bi mu dellusiwaatee alfiya la doon àggale ci waaye bi mu ñëwee ba def ko ay saraa
woon ne sëñ bi di woon sëñ bi nag dégg naa ko ba ko sëñ bi ne ma ñëw jooju day mel ni ca la nekkoon ci bopp lépp effacé moo mel ni ku Moustapha Ij nga xam ne fi mu sëgg rongoñe lañ ko doon beqi ngir jooy yu bari sëriñ bi nekk ci ab diggante bu yàgg bi mu génnaatee ba ñëw bi mu ne asalaamaaleykum ca la mel ni lim xaman lépp dafa dellusiwaat kooku daal di xam ne kon li ko sëñ bi waxoon ne am na leneen lu fi nekk leneen loola mi ngi fi ci la jaayante kon suñuy gàttal ñooñu ñooy ñi daaray tërbiya yu njëkk ji sëñ Mbàkke Buso ñetti xaaj la leen def nee na ñi nga xam ne dañoo àndoon ak sëñ bi ci jamono boobu ba sëñ bi di dem ci géej gi ab xaaj la ñi nga xam ne itam bi sëñ bi dem ci géej gi ay gone lañ mu bàyyee leen fi maam Thierno ak ñi jébbalu ci ginnaaw bi ci biir géej gi ànd ak maam Thierno ba sëñ bi ñibbisi ba dem gànnaar ba dem Jolof kooku it benn xaaj la mooy xaaju ñaareel bi ñi nga xam ne Jolof lañ ànd ak sëñ bi ba sëñ bi ñëw njaareem ba wàcc liggéey ñooñu it ñooy ñetteelu xaaj bi xaaj bu njëkk bi nee na ñoom mësul gis ñu mel ni ñoom ci taarixul islam ndax nee na bi ñuy ànd ak sëñ bi dafa am jot lool liggéey yi bari mu taqook ñoom nee na ñoom mos nañ caf ak sëñ bi bananti ko nañ ak xitam kuréel bu ñaareel bi nee na ñoom itam àgguñu ci bu njëkk bi waaye jege nañ leen bu ñetteel bi nag nee na fekk na booba xumbeen yi tàmbali sëriñ bi jotadi lool gan ñeeg yëf yi nee na ñoom itam àgguñu ci bu njëkk bi àgguñu ci bu ñaareel bi itam waaw noonu la ko séddale kon ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo fondement yoonu murid ñoom la waa ji doon wax aada la layta zamana aada qawman masabiha duja lil qawmi kaanu ak neexoon jamono delloosi mag ñoo xam ne dañoo nekkoon làmpi lëndëm ni maa in nuridu namozajan fi xaslatin illa wa nul fiha ladal abai ñoom jikko boo bëgg am na ci koo xam ne ab université la wala ab faculté la ci ab université ba nga xam ne jikko boobu mën nga ko jàng ci moom hal min mudanin ibra fall fi himmatin ulya wa sidqi iradatin wa saxaay ibra fall pëstéef ndax kenn jege na ko ci aw hal yu daana ibra faati bi ilmihi wa salaatihi wa bi yumnihi wa zakaay Cheikh Ibra Faati xam-xam ba ak barke ba ndax am na ku ko ca jege ma in ara rajulan ka sëñ daam abdukum fi naflihi bi kitaabi rabbi samaay sëñ daam abdourahman loo mi nga xam ne daf daan naafila alxuraan guddi gu nekk ndax ku mel ni moom am na wa kazaka lastu ara ka misli ma sàmba fii nafaqaatihi tatra ala alfuqaraay sëñ ma sàmba ni mu tabee woon ak ni mu daan joxe alalam ba nga xam ne day leb di joxe ndax ku mel noonu am na sëñ Mut Lamin Gay laa yudaana fi tawaaduhi liman yaati min ad-du'afaay sëñ Mut Lamin Gay jëmooy moom nga xam ne dafa toroxlu woon lool woyofal boppam dëddu àdduna nga xam ne mas naa ñëw Daarul Muxti ci maam Thierno war am mbaam bi muy dem maam Thierno wax ñu génne fasu naaru góor jox ko mu ne xalaatu ko na war ci mbaam mi ne mbaam mi ak jaat xàmmeewu leen ñu teg ko ci ak jaat di ko yóbbu ak ñu teg ko ci mbaam mi xàmmeewu leen kooku ndax ku ko jege ci ak dëddu àdduna am na sëñ Daaru Njaay asna alayhi naasu fi iqbaalihi lillahi kulla sanaa'i sëñ Daaru Asan Njaay mi nga xam ne sëriñ bi daf daan wax naan ku ne ci ginnaawam te doxoo léegi mu fakkastal la ndax vitesse bu gaaw bi muy doxe jëm ci yàlla ndax kenn nuru na ko fa makaarimul axlaaqi qad wazzahtaha fi sahbika al abraari wal ulamaay mu ne ko dafa mel ni say li ñuy wax makaarimul axlaaq muy jikko yu baax yi nga xam ne yonente bi loolu moo ko taxoon a jóg innama bu'ithtu li utammima makaarimul axlaaq jikko yooyu dafa mel ni da nga koo jël yow yaay université bi noonu jikko yi
séddale ko nag ci biir sa gaa yooyu nga xam ne kenn ku nekk faculté ga ci jikko yooyu. ñii mooy ñi sëriñ Tuubaa di wax ci xoqal bu kaaw ñoom ñooy ñi nga xam ne sëriñ bi àgg na ak ñoom fu sore sore ñooy ñi nga xam ne ku ci sëñ bi masaana yebal Tuubaa boo fa toogee ñetti weer tàmbalee am kasu di gis lu ñëwagul wala boo fa amee juróom benn weer loolu lañ ko daan waxee ñu ne bu fekkee du doomi soxna bu fa amee ñetti weer day tàmbalee am kasu bu dee doomi soxna bu fa amee juróom benn weer tàmbalee am kasu ñooñu mooy ñi sëñ xaalima jaxati kala doon tagg di wax ne xamuñu lu dul jàng alxuraan ak liggéey ci tool yi ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi yar boo xam ne daf ko tibbee ci yaru bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam ngeen ne yonent bi mu fiy nekk nii la meloon noonu la doon tërbiya saxaaba yi topp ci moom waaye jamono bu nekk day wàcc di wàcc jamono bu nekk muy gën di néew waaye mu jaddit di ñëw muy gën di yokk ba ak ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moom yonent bi nee na woon siècle yi bi ci gën mooy bi ma feeñ ba ca tege mooy bi ci tegewaat muy taabiyoon yi bi ci tege mooy bi ci tegewaat nga xam ne kon lu mu gën di wàcc rek di gën di wàcc afdalukum qarni suma lësina yalloonahum nga daal di gis ne kon foofu nga xam ne mooy jamono yonente bi fala leer gi sëriñ bi doon tëbb taalibe yi jóge yonente bi mu fiy nekk soo ko gisee benn seconde am na luy jóge ci moom di ñëw ci yow loo xam ne mën na laa nekk ak yow si girub dund boo gisee ñi jàngale mustalahul hadis bu ñuy wax saxaaba ak taabiin yu saxaaba mooy ku fekk yonente bi taabiin yu mooy ku fekke yonente bi saxaaba mooy koo xam ne gis na yonente bi donte ab seconde la ñooñu nag dañuy wax ne lu ñu wax rek dëgg la kulluhum udul lu ko waral waaw taabiin yi mu ne taabiin yi bi nag pour ñu ne taabiin yi la mooy ku ànd ak ku gis yonente bi waaye nag day laaj mu taxoo kooko diir bu yàgg bu dee saxaaba bi moom bu ko gisee benn seconde rek donte gisaatu ko saxaaba la waaye taabiin yi bi moom day laaj mu taxoo moom diir bu yàgg lu tax ñu ne leer gi jóge ci yonente bi ni muy foore ak ni muy dugg ci xolot bi du bokk ak buy jóge ci saxaaba bi di dem ci ki ci des moo tax foofu nga daal di gis leer gi ni muy feebalee di gën di wàcc waaye ba tey dañ ci ñëw léegi ci kanam nga gis leer googu ñuy bëgg a waxtaane léegi yonente bi alayhi salaatu wasalaam Anas nee na bi ñu ko dencee ba fax suñu loxo ci suuf si ci taxoon nee na ci lañ tàmbalee yëg luy wàññiku ci suñu xol nga daal di gis ne kon bi mu nekkee ak ñoom rek am na luy jóge ci xolam di projecté dugg ci seen xol ñoom wa yahdillahu li nuurihi man yasha wa man lam yaj'alillahu lahu nuuran fama lahu min nuur leer gi day continuer ba àddunay tukki dafiy nekk leer googu ñuy wax ci yowmal xiyaam nga xam ne jullit ñi ñoo koy niitoo fii ci àdduna lañ ko fàggoon yawma yaqulu al munafiquna wal munafiqatu lillazina amanu unzuruna naqtabis min nuurikum qila irji'u waraakum faltamisu nuuran fa duriba baynahum bisuur ñoom ñi amutug leer nga xam ne fagguñ ko ci àdduna muy nafiq yi bu ñu gisee leeroog jullit ñi ëllëg dañ naan leen xool leen ñi bu ngeen ñu xoolee rek xaj na ñu mën a jëlee ci seenug leer lu ñu mën a leerloo bu ko defee ñu ne leen déedéet dem leen wuti ak leer ni ñu ko wutee woon mu mel ni loolu sëriñ bi mooy lim doon def ci taalibe yi ñooñu muy nettali ci xal bu kaawu dañuy wax ne mag ñim yaroon la ci jublu li ñuy wax tawriya lay def mu ne kenn ku ne ci ñoom yaxwi diyaan ka daw i chamsi xaysu naha yaxda biha kullu shaxsin zistinaaraati
koo gis ci ñoom day am leer goo xam ne day yànji ba mel ni leeru jant bi nga xam ne képp kuy wut ak leer boo nekkee ci seen ron dañ lay jox ci leer googu yaxibu an kulli kawnin lil mukawwini za nuurin azimin wa sirrin min guyubaati koo ci gis day mel ni day fàddu ci boromam ba jeex tàkk yor nag ak leer ak ay xëy bu yu rëy yàlla Alxuraan wax ne siimaahum fi wujuhihim seen màndarga mi ngi ci seen xarkanam maanaam leer gi ci seen xarkanam nga koy xàmmee nga xam ne nitug yàlla bu gisee ko amuk leer dafay daal di xam ne kii am nag leer ni nga xamee ne boo diwoo woon leeru diw yi saayir yi rek ñu xam ne am nga loo diwoo nekk noonu bu leer nekkee ci sa xarkanam ki yàlla wuññal muy gis dina xam ne yow mi am nga leer Cheikh Ibra Fall keroog bi muy seet si sëriñ bi gis nga ni sëriñ Moussa Ka nettale mu tëdd guddi listixaar ba mu xëyee ba tisbaar sëriñ Muxtaar Touré fa jaar leeram nga woon ko ay pexe nga gis ne sëriñ Muxtaar Touré boobu mi ngi ci daara ji waaye leer gi ne ci kanam gi di ko Cheikh Ibra gisee ci la xam ne kii ci sëñ bi la jóge nga xam ne ci la jaare àgg ci sëñ bi kenn ci ñoom ñooñu nekkoon ak sëñ bi di jël bopp bi dugal ko ci taal dara du ko jot ñii di jël ndox mu tàng di ko naan dara du ko jot parce que leer gi ne ci ñoom day dominer yeneen lu mën a doon ba dara du mën a jaarati ci seen jëm leer gi moom mooy li Sëriñ Tuubaa doon ñaan ci Nuuru Daarayni waj'al fuyuuda kalkali muniira quluubi xisbika wa astia noor liy jóge ci sama xol ci ay leer def ko muy leeral xuluuba xisbika mooy ñi ne ci sama ron tey say sab kuréel yow yàlla leer googu mooy leer googu sëriñ bi def ci xasaay bi def ko daan ko def ci dongo yi mooy li muy wax naa fustu la daa galwa wa inda baafali bi ma bihi uniiru kulla mahfali am naa ci galwa ak baafali loo xam ne fu mbooloo daje ma mën a dugg ci seen biir di ko leeral bu ñu ko doon misaal ci jumtukaay àdduna bi mën nañ ko misaal ci courant gis ngeen courant bi biñ ko taalee baas yëpp leer na waaye fa mu jóge boo ko doon xool sori na lool kon sëriñ bi mooy centrale électrique bi mooy kiy joxe courant bi poto yi nga xam ne ñoom la wàcce ba agsi ci kër gi ñooy ñi mu samp mooy seex si mooy sëriñ si loolu nag suñ ko doon gën a misaal mu leer mooy ki sëriñ bi samp defar ko ba mu jub mu jox ko ndigalul nit ñi topp ci ginnaaw boo xoolee fii bi ngay xëcc courant ci poto nga koy xëcce poto day jub Senelec it moo ko fay teg soo ñëwoon teg fi sa poto lampe beneen bu kii agent bi jóge Senelec bu ñëwee du ci nangoo tiire courant bi kon wa daahiyan ilallaahi bi iznihi wa siraajan muniran loolu mooy misaalum leer googu nga xam ne day mel ni mooy kii bay génn di leer ci xar kanam bi nga xam ne day mel ni ñaari doj yoo boole woon di jonj gi ngay jonj bu yàggee da nga gis tàkk-tàkk luy génn mu njëkk bi almet amagul woon noonu lañ daan taale di ko def nii di bomb bu yàggee rek da nga gis mu tàkk mooy diggante xolub sëriñ bi ak xolub taalibe bi di jonjoo bu mujj rek ci la leer googu di juddoo ba ci courant bi boo xoolee ñaari kii yu bokkul mooy ijaabi ak salbi positif ak négatif ñooy ànd mu doog a tàkk mooy xol bi nga xam ne mooy xolub sëriñ bi te leer defaru ba leer mooy positif xolub murit bi taq mu war koo fóot mooy négatif suñuy jonjoo ci la leer googu di déclenché yi gën moo tax sëriñ mut jaw paxa benn bi sëriñ bi di waxtaan ak taalibe yi ne leen war ngeen a sant yàlla bu baax ndax dama leen a fekk ngeen tilim ba ne naq
mu ne fóot leen ba ngeen set mu ne ko yooyu de war ngaa sant yàlla bu baax ndax da nga di ab fóot kët fekk ñu taq boo fekkutoon ñu taq doo fóot kon loolu mooy misaalum positif ak négatif kon loolu sëriñ bi wax dañ ci dégg ne kon leer ak garab la garab bu sax ci xolub murit bi toujours da ko war di suuxat muy màgg di màgg sëriñ bi mën na laa bàyyi ci benn niveau bi mu fiy jóge nga toogaat ginnaawam ay at yokkaat yokk gu kawe kawe ndax bu fekkee li mu defan ci yow yaa ngi koy suuxat day gën di yokk di gën di yokk sawara boo doon taal ay daay wala dara benn xalu sawara rek mën nga ci am superficie bu yaatu boo xam ne da nga koy lakk ci diggante bu gàtt kon jamono bu nekk war nañuy xoolaat leer googu nga xam ne moom la daan waxtaane ak ñun daan ko def suñu nun nan la nañ koy sàmme ak nuñ koy wottoo ba du rëcc loolu li ci njëkk dañuy delluwaat ci foofe mu nekkoon foofu nu nekkoon mu daan fa defare ana nu mu doon defare li mu doon def ndax dafa wax ne li nga nekkoon ba leer gi dikkal la jamono bu ne da nga koy gën a bëgg li nga nekkoon ba leer gi dikkal la ana lan la boo demee ci daara ja da nga fi gis ñuy jàng alxuraan alxuraan mooy masdaru nur leer yépp ci lay bàyyi ko yonent bi nee na woon dee leen ko nemmiku ndax moom di dafa gaaw a yolliku lool jóge ci nit ki te du ko yëg tahaado haza alqurana fa huwa allazi nafsu muhammad bi yadihi lahu wa ashaddu tafallutan min al ibili fi uquliha muttafaqun alayh dee leen nemmiku alxuraan ji ci seen dënn yi ndax moom de moo gën a gaaw a rëcc ak giléem gu ñu raccital yow ko fenn mën naa jékki-jékki dem te doo ko yëg kon loolu mooy leer gi nañ koy nemmiku di ko xool bii fi sëriñ bi nekk nag leer gi dafa ñoo péegoon ci wet yépp jamono bu nekk muy tëbb murit bi ci ay leer muy yëg ci xolam loo xam ne bu toogee ak moom même bu sëñ bi waxul ak moom dana yëg ne am na luy jóge ci sëñ bi dugg ci moom ni nga xam ne seytaane ku nekk ak moom dana am luy jóge ci moom di dugg ci yow su ma la atiyenu min bayni aydihim wa min xalfihim wa an shamaa'ilihim ni ko yàlla defee joxe kattan muy dikkal nit ki ndeyjoor càmmooñ naka noonu itam nitug yàlla gi noonu la ko yàlla joxe kattanug jamono bu nekk muy indi leer gi di ko dugal ci xolam murit bi ci côté maanaam wet yëpp min kulli jaanibin yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim loolu suñ ko doon misaal ci li nga xam ne mooy xarañu jumtukaay yi àdduna yi loolu ñuy wax wireless wala ñu di ko wax wifi ñu bari xam nañ ko dana ko mën a misaal wifi ki ko yor ñi ko wër ñëpp mën nañu am connexion ci wetam donte amuñu jënduñu kër gi itam dañuy mën a am connexion ci moom bu taalee wifi bi kon moom jamonoom leer gi nekk ci moom ñi ne ci ronam ñëpp ci wifi am la ñu doon sëriñ Sàmbay daana firi himma boobu ko yonent bi waxoon sëriñ bi ne ko rabbi asxaabaka bil himma mu ne himma da ko daan firee ne mooy sëriñ bi jël secret bi ne ci xolam samp ko ci xolub murit bi loolu day nuru li ñu wax léegi ci li sëriñ bi ne waccaxal fuyooda kalkali munira xulub bi xisbika wa assi noora loolu it manees na ko misaal ci jamono bii ñu toll ci li ñuy wax Bluetooth ki ko yor ci téléphone am mbooleem option yi ne ci téléphone bi keneen ku soxla li ne ci sa téléphone mën nga ko jox te du tee mu ne ci sa téléphone yow waaye ci sart nag moom na activé Bluetooth am li ne ci sa téléphone lépp yow day jug dem ci téléphone am loolu misaal mu leer la mooy murit bi su fekkee mi ngi nekk ak sëriñ bi te defar xolam mel ni mu war a mel
leer gi jóge ci sëriñ bi day dugg ci moom mooy bu activé bul tuusam muy bu activé xolam rek. jamonoy sëriñ bi mbooleem luy joxe ay leer daf ko yombaloon ci daara ji mbooleem li daan joxe ay leer suñu delloo ci ci lislaam li ci jiitu mooy alxuraan yonent bi yàlla nee na yonent bi anzalnaa alif laam miim kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija naasa mina zulumaati ila noori nga génne leen ci lëndëm jëme leen ci leer kon leer la bi ka sa'altu maliki kawniya nuura saaliki wa zin jisaabi naasiki kon loolu itam ñu xamante ci ne kon leer la alxuraan ji ñu daan jàng ci daara ji bari na ay leer yoo xam ne yu nekk ci nit ki ci foofu la ko fàggoo xasaayid yi ñu daan jàng ci daara ji sëriñ bi dëxëñ na ci ay leer yoo xam ne nee na ba àddunay tukki du jóge ci xasaayid yi naajeetu rabbil karim bi kutubin laysa tarim anwaaruha wali yarum ahmadu xayra safadi deeyaale naa ak sama borom ci ay xasaayid yoo xam ne leer yi ba àddunay tukki du fi jóge mukk kon xasaayid yi ñu daan jàng ay leer da ci daan jóge di ñëw ci xoli murid yi xam-xam bi ñu daan jàng ay leer la lil ilmi nuurun azimun yustadallu bihi ala alxaqaiq misla nuuri lil ayn xam-xam am na leer gu ci nekk koo xam ne comme leeru bët ni mu lay leerale leer googu mi ngi ci xam-xam xidma bi ñu daan def ci tool yi sëriñ bi nee na bi mu koy defal yonente bi dafa jékki-jékki njub ak leer ak ngërëmul yàlla ak barke bettu ko ne carax ci moom ci biir liggéey boobu hudan wa nuurun wa ridan wa baraka fajaani fi mati faxri mudrika ci gis ne kon ñeenti éléments yépp boo ci xool rek ay leer mi ngi ci biir julli juróom yi ñu daan def ci jàkka ji mu daan ko jiite leer yaa ngi ci fees del wa tahidoo fi salawaatil xams takun lakum nooran ka noori shams farlu leen ci julli juróom bu ëllëgee wala leer julli juróom yooyu dafay nekk ak leer ci yéen mel ni leerub jant bi qad nassa fi taalifihi man alima bi anna li salaati nuuran azuma wa anna zaaka nuura yashruqu bihi qalbu musallin xaashiin fantabi nee na julli am na leer gu mag bu ci nekk goo xam ne boo ko yàggee def sa xol ci boppam da cay leere kon yëpp boo xoolee mooy yi ñu daan def ci daara ji lu ci nekk yooyu bu dajaloo mooy former leer googu yu nekk ci xolu murid bi moo tax sëriñ bi daan wax ku bëgg a yóbbu lépp da ngay jël lépp yi mu daan digle yëpp mu bëgg ñuy maas yëpp di ko defandoo ngir leer gi complété daan ko misaal ci xaxwatu muy café wax ne li ko boole lépp lu ci ne boo xoolee mënta ñàkk naka noonu kon ki bëgg café day wut ndox wut café wut yooyu naka noonu ki bëgg li jële ci daara ji loolu day tënku ci yooyu moo wax yëpp nga xam ne saabu ak omo ak eau de Javel lu ci nekk day setal waaye am nañ nu ñu wuutee nu ñuy setale kon loolu mooy leer yi nga xam ne moom lañ doon fàggoo ci daara yi mu des nag léegi nan lañ koy sàmme ba du rëcc li ci jiitu mooy loolu nga xam ne moom la doon jàngale ñu def ko ci suñu xel jamono bu nekk te di ko jëmmal mel ni mi ngi toog ba léegi dañu ko jàngal di ko fàttaliku ni ngeen def léegi ni ngeen def nii toog ay jotaay di fàttaliku li mu leen daan wax di jàng xasaayid yi kooku bokk na ci liy téye ak leer sëñ Moussa Ka def ne waa ji Moussa bul fàtte waa jëfa Tuuba moo la tee faatu moo la tee yalwaane ngalla bul fàtte Cheikh yi Bamba ci dunya wala fàddoo saxal calam santaane boo ko gisatul nekkal calam santaane na ko sab xol ne jàkk ndem raw ne say bët mi ngi lay gis te daawuloo seetaane kon loolu bokk na ci li nga xam ne des na ci mën a sàmme leer googu sëriñ defoon ci noonu di ko ñaareel mooy
ni nga xam ne moom la bëggoon ñu mel ni ñuy góorgóorlu jamono bu nekk di mel noonu ndax loolu bokk na ci li koy bégloo fi mu nekk. xam nga ab ouvrier bu la defaraloon dara nga gisaat ko ne ko loolu de daa mel ni baax na lool ba léegi dara sikku ci dafay kontaan. ministre bii la defaral ab lal nga ne ko lal ba de ba léegi yàqugul dafa dal na ci am mbégte naka noonu itam kon moom lu mu defar ba noppi di xool di gis muy mel na mu bëggoon kooku loolu bokk na ci li koy bégloo foofu mu nekk li sëriñ Bay Jaxate noonu gërëb ko sant ko cantam sax deful lu nu man toppal ndigal yow sa giirug dund sante ko loolu bokk na ci li nga xam ne dana sàmm leer boobu ak ñuy bëggante nag te yàlla tax ñuy bëggante ni ngeen ko defee nga xam ne kenn ku nekk lu sa moroom nekk loo nekkoon nga jàpp ko ñëw ànd ak moom bokk loolu bokk ay bëgg-bëgg bokk ay jëmuwaay loolu dafay lu neex yàlla lool. am na ñoo xam ne yonent bi misaal na leen ne bu ëllëgee ñoom duñu doon ay saxaaba duñu doon ay siddiqoon duñu doon ay wax ñu bare bare daal ci borom maqaamee ne duñ ca bokk waaye ñoom ñooñu ñëpp mu dañ leen di ñee ndax dañ leen di tegal ay lu mel ni ay managil muy ay soro yoo xam ne leer lañ koy defaree ñu ne ca kaw ndax xam na lu leen may loola ñu dañu bëgg ñoom ñooñu ñëpp mu dañ leen di ñee ndax dañ leen di tegal ay lu mel ni ay managil muy ay soro yoo xam ne leer lañ koy defaree ñu ne ca kaw daal di ana lu leen may loola mooy ñu dañu bëggante woon kon loolu bokk na ci li nga xam ne dana sàmm leer gi ndax ginnaaw ñoo ñu ngi leen tegal ay manabir min noor kon def seen bopp muy benn dana leen dimbali ci ngeen saytu leer googu ndax bi ngeen nekkee ci daara ji tërbiyewu sarti yi nga xam ne mooy sarti tërbiye sëñ bi waxoon na ca wa rufqatun wa hiya ixwaanun lahum himamun naka noonu itam bu ñu nekkul ci daara ji rufqa yooyu daf ci baax lool boole seen bopp muy benn États-Unis d'Amérique gi gën a rëy ci àdduna bi lan moo ko may loolu mooy bennoo xam ngeen ne état ba ci gën a tuuti ñu di ko wax Rhode Island moo ba ci gën a rëy ñu di ko wax Californie ba doo leen xàmmee li nekk fee rek moo nekk fee bennoo noonu lay def mbooloo lu ciy manqué le kee mottali ko morom ndax mbooloo bu ñu dajaloo rek la ñu soxla lépp lu ci ne du ñàkk ñu ko ci am wala ñu ëpplante ko suñu booloo nag dañuy daal di équilibré kenn ku nekk mottali la manqué ci sa morom yadullahi mahal jamaa état sax bu doon financé mbooloo lay financé du financé kenn moo tax kon yàlla itam yërmandeem ak i leeram mbooloo rek ci la koy dugaleem bu ko defee ñu farlu ci liggéey ak fàggu lu leew sëriñ bi moom nee na loolu farata la sax ci murit bu nekk wala jullit bu nekk ci loolu di liggéey ci la kenn ku nekk li sëñ bi yéene woon ci yow ci lay mën a mate ndax kenn ku nekk kat am na lum la yéene woon lu bokkut ak lam la fàggul ëllëg ci àdduna loolee nag la la ciy dimbali ngir mu mat mooy nangoo liggéey waaw loolu ku ko ci def yàlla mën na laa dimbali ba lum la yéene woon ci teraangay àdduna nga am ko bu ko defee farlu ci jàng alxuraan bis bu set nga wut sa dog boo xam ne da nga koy jàng fa man araadal qurba min rabbil wara wala yatluban shaykhan wa yatlu suwara loolu ñu ko bàyyi xel jamono bu nekk xam ne ci li indi woon leer gi la bokk ñu di ko gën a tëyee leer gi di jàng xasaayit ndax moom itam wax naa ko léegi leer yi ci sëñ bi dëxëñ jamono bu nekk mi ngi ci te it ñett yi fi sëriñ bi bàyyi woon nga xam ne dafa jublu mu wuutu ko ci nit ñi loolu xasida da cee bokk muy doomi boppam yi ak mag ñim yaraloon boppam ak xasaay yi kon loolu jàpp ci di ko jàng wut dog boo xam ne rawatina dog bi sëriñ bi dogaloon dongo yépp te mooy sasu ñu di ko fonk di ko jàng loolu it bokk na ci li nga xam ne dana dimbali murit bi ci mu téye leeram googu ñu farlu ci sàmm mooy lépp loo xam ne lu araam la nga bañ koo jege wala muy lu lënt wala lu looy sikki sàkk rek ndax al zulmu zulumaatun yawmal qiyaama
nee na tooñ ay lëndëm lay soppaliku yomal xiyaam lëndëm nag ak leer mënuñu ànd moo tax kon lëndëm day yóbbu leer kon di dugg ci lu wóorul kooku bokk na ci li yóbbu leeru murit sëriñ bi daf ko daan nettali ne moom léeg-léeg li muy yëg ci yaramam nee na am na ci yoo xam ne bu dongo yi séqeek ñenn ay tooñ day répercuté ci wér-gu-yaram nga daal di gis ne kon loolu ne ko noonu itam comme won ginnaaw it nga di ko def kon loolu nam la ko doon gàddule sax bootul mën naa dellusiwaat ci sa kaw bu ko defee ñu bañ a jiital àdduna ci àllaaxira sëriñ bi am na dénkaan bu dénkoon sëriñ Omar Diop ci seex yi nekk Mbàkke la ay njabootam nekk ñu bari xam nañ ko mu ne ko waqaddimil uxra ala dunyaak in kunta taaliban rida mawlaak jiitalal sa àllaaxira ci sa àdduna soo bëggee su fekkee yaa ngi sàkk ngërëmul yàlla wala yaxul maa xustahu min niamin tanfadu baynaka wa baynal mun'imi li ngay am ci xéewal ci àdduna ji bu mu dox sa diggante ki la jox xéewal gi mu yàlla wastaxyi min nadari rabbika al karim fa adamul xayaai chimatu la im rusal yàlla sa borom mi lay jàkkaarloo jamono bu nekk ndax ñàkk rus yàlla kat nee na falak bon tàmbale wa man yuqaddim amra duniyaahu ala amri ilahihi fa nawkuhu jala ku jiital mbiri àddunaam ci mbiri àllaaxiraam ci mbiri boroomam ñu ne kooku ak dofam leer na naññ kon lu ñuy def ñu jiital ca yàlla tax loolu yi dalay yokk leer sëñ Basiiru wax na ko ci Minanul Baaqil Xadiim nee na sëñ Tuubaa ñam yi mu daan jox taalib yi sax daf leen a wax ne yéene leen ci jaamu yàlla ndax loolu muy nekk ak leer ci yéen kon bokk na ci loolu li sàmm leeruk murit bi àdduna dëgg la ku fi nekk faw nga am loo fi soxla waaye loo fi soxla ak loo fi jëfandikoo yéene ko maanaam jëfandikoo ko mu doon sa yóbbal ëllëg sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu daana wax taalib yi ne leen am ngeen ndey ju bari am soow mu ci jublu boppam ndey ju bari am soow am ngeen ko kon nag ana lu leen war mooy ngeen nàmp bu baax a baax te bañ a soxla wenn wudul woowu daan ne bu ngeen feree nag bu leen maq suuf mooy lan mooy bëgg àdduna nga xam ne sa lépp ci àdduna rek nga ko yemale loo bëgg ci àdduna dana la jaral jaay sa àllaaxira kooku day yóbbu ak leer mel na mag nee na woon ku mu doon dénk bul bëggati dara ci àdduna ba fàtte ne am na lu ñuy bëgg ci yow bu ko defee kóllëre gi nga xam ne ahd bi nga xam ne moo dox seen diggante ak sëriñ bi ngeen sàmm ko bu baax ci njabootam gi mu fi bàyyi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon saxaaba yi qul laa asalukum alayhi ajran illa al mawaddata fi l qurba ginnaaw nit àdduna yi ñooy sàmm kóllëre ba ci doomi seen njiit astamaan yi nga xam ne seen kilifa moo leen defal àdduna defal leen alaaxira du ma tudd tur waaye gis nañ ci ginnaaw rek ci ñi xëccoo réew mi kuñ tëj doomam waaye mboolem ñene ca ron kooka dañoo takku ngir ñu génne doom ji loola lan la kóllëre bu dox seen digganteeg bàyyi këj tëj mu jaral leen lu bare kon yéen ñi nga xam ne sëriñ bee leen defaroon wan leen ginnaaw ñii di ay doomam yi mu fi bàyyi ngeen sàmm kóllëre googu bu baax ci ku ci woote ab liggéey lu ngeen nekkoon ngeen bàyyi ko dem jàppale ci ko ci xel koom fu mu mën a doon bañ ci am xejj ak seen ñoom ñépp ngeen jàppe leen ni sëriñ Saliou di leen xoole jëmam jooju loolu bokk na ci li leen di téyel leer googu bu leen doyloo li ngeen doon def ci sëriñ bi li muy rëy fàtte leen ko te jàpp ne da ngeen di tàmbaliwaat loolu mooy lii tax li ngeen di am di gën a yokk ku ci jaayantewul na dem jaayante ji ndax
ñoom ñooñu fi sëriñ bi bàyyi di ay doom kat kenn ku ne ci ñoom ñoo ngi yow nekkandoo woon ci daara ji ñoom ñëpp sëriñ bi daf leen a jur ba noppi jaarale leen fi ñu leen jaarale yéen kon ñooñu mën nañ leen ay sëriñ ku ci amul sëriñ na nga dem jaayante ji te xam ne ab sëriñ mënul ñàkk man araadal xurba min rabbil wara fatli yatlu ban shaykhan wa yatlu suwara mag ñi àndoon ak sëriñ Tuubaa bu ñu doon doylu ñoom ñoo war a doylu te kenn ku ne ci ñoom bi fi sëñ bi jógee dañoo dem jaayante ak sëñ Modou Moustapha sëñ Modou bi misaal la ci fanweeri at la tërbiyewu te keroog bi ñuy teg xeeru jumaa ji mbooleem lañ fay togg ci ay añ moo ko financé daal ne lii lépp man la waroon man maa waroon a def lépp fàtte na fanweeri at yi mu tërbiyewu woon kon kooku misaal la ci pëstéef ak farlu bu ko defee ñii di seeni wayjur ngeen fonk leen bu baax lu leen am ci teraanga yi àdduna ngeen bokk ko ak ñoom ndax ñoom kat ñooy sababu seenu nekk ak sëñ Saaliw ndax ñoo leen jël jox leen sëñ Saaliw kon ñooñu lu ngeen am war ngeen ko bokk ak ñoom waaye wormaal leen fonk leen def leen ni ngeen def sëñ Saaliw kon ginnaaw guddi na dañ koy jeexale rek ci benn dénkaan boo xam ne sëriñ bi moo ko waxoon benn mag mu ñëwoon ci moom di tàggoo di dem mu ne ko boo demee neel fere ya nañu nekk ci li ma leen sant muy lu baax bu ñu nekkee ci li ñu war a nekk de fu ñu séen lu baax muy ñëw lu mu sori sori jërul ñuy jug di ko gàttandu ji ci ñoom la jëm si fu ñu séen safaan ba muy ñëw itam lu mu sori lu mu leen jege jërul ñuy jug di daw taxu leen a jug ci ñeneen la jëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ bi yal nañu la sa maam ju tedd ja fayal mbàkki jërëjëfati yal na la su maam ju tedd ja fayal kon de niñ leen ko waxe woon yaakaar nañu ne dara desu ci dégg nañu fi loo xam ne mën na dund sëkk dégg nañu fi loo xam ne mat na yóbbal sëkk dégg nañu fi loo xam ne fàttali nañu waaye dàggi nañu waaye soññ nañu kon Mbàkke jërëjëfati jërëjëf bismillah